asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram gars yi de daanaka dañ dul dégg maanaam maanaay wax daal lañ dul dégg wa maskani sallim min al fujaari wamnun alal ahli bi ma in jaari nga may nit ñi fa nekk ndox muy walangaan waaw bu ndox dee jaay te nga am njëkk yàlla may na lam ndox bu ndox dee jaay te nga am njëg yàlla may lam ndox bu yàlla joxee njoxul njëgu ndox ka war nga kaa jënd maanaam dañuy falsifier waxi mag ñi di ko jëmale foo xam ne kenn xamul fu muy nekk maanaam 3 millions de personnes ñu war leen a gasar ay forage raccordé leen ko ci seeni kër ñuy xal-xali guddi ak bëccëg te kan du fay ndax ñu ne sëñ bi loolu la wax sëñ bi waxul loolu de wam nun alal ahli bi ma in jaari waay bu ndox dee jaay te nga am njëgam kay amatul problème man nga koo dem jënd yàlla may na ku yàlla ginaar gu ñor bu la ko yàlla mayut te may la njëgu ginaar gu ñor doo ko jëndi da ngay toog ne yàlla damay am xaalis def sans poche après nga indi ginaar gu ñu togg jox ma ko loolu kat saa yi day na waar wam nun alal ahli bi ma in jaari daal man ni ma ko déggee mooy bu buru bi na xewee bay wala ngaan teñ di ko jaay ci ay compteurs yi fekk na nit ñi am njëg guñ ko jënde rek waaw wax dëgg yàlla la ñuy fay man caa changé ay pompe man caa defar ay paan bu fekkee nit ñi neneen duñ ko fay suñ tubaa daa waxoon rek wam nun alal ahli bi ma in jaari al ahlu daa bari lu muy tekki de al ahlu mën naa am ci soxna ak i doom rek waaye nit ñi dañuy wax rek lu leen xam ne lii mooy lu leen soob buñ bëggee organiser ndoxam Tuuba daañu def ni ñëpp de ndox mu ñuy gas ñeenti téeméeri mètre juróomi téeméeri mètre di ko dabi génne ko tabaxal ko forage ci ay millions dugal ci ay tiwo yi wërëb dëkk boo xam ne daanaka Ndakaaru ëpp ko fu nekk ab tiwo dem fa kër de réew mu dëkk bu ma ñetti million nga nit seen kër yi ñuy dëkk kër gu nekk xëccëb réew bi ne ñëpp xëy di sotti ba jant bi so ngeen Sëñ Tuubaa dane wam nun alal ali bi ma in jaari kon duñ ko fay baaw continuer leen ci loolu lii tax mu mën a sotti de mooy yàlla toj foofu dex guy wala ngaan gaa yi tàng di yóbbu comme Lac de Guiers waaye bu dul loolu dama yaakaar ne nag njëgu ndox la leen Sëñ Tuubaa ñaanal pour bu ndox mi di ki ngeen mën koo jënd waaye ñaanalu leen ngeen di dund abadan ñuy fere ci yéen di leen wëgg fanweeri forage ak lu topp ñu gasal la ko gratuitement sa dërëm demu ci ñu gasal la fanweeri forage ak lu topp ñu gasal la ko gratuitement fond de roulement bay tax nga mën caa jot nga ne doo ko fay dañ maa waxoon ne nañ ma may ndox mi daw kon ndox mi day ñëw may sotti si duma fay fanweeri forage ak juróom benn ñu gasal la ko gratuitement may la ko nga ne ñaan gi nangoogul balaa ñaan gee nangu ndox mi day ñëw ba tiim sama daa sotti ci ma sotti xam-xami waaye ma ne sa gars yi seetlu leen li ngeen di wax waa ji de Sëñ Tuubaa kat ñaan ga nangu na man gis ma fi benn forage boo xam ne murid yee ko cotisé tabaxal ko seen bopp gas ko seen fanweeri forage yooyu yëpp dañ leen ko may ngeen ne may ñu leen Sëñ Tuubaa kay ñaan ga nangu na may nañ ko fanweeri forage ak juróom benn yoo xam ne dañ ko gas tabax ko gratuitement dugal ndox mi ci biir dëkk bi gratuitement lii dawal ndox mi pour mu mën a continuer ngeen di ci jot ngeen ne nit ñi mayee forage yi noonu la ñuy continuer di ñu wateel ay budget di ñu fayal ndox mi bu paanee ñu làmb seen pour defar ko waaye nag yéen a yaatu nag ay permis dëgg yéen a yaatu ay permis nag fi ngeen eggale mbir mi nag Sëñ Tuubaa eggale ko fa ndox moo xam ne yow dañ la ko indil ba sa kër may la ko gratuitement gasal la say forage waaye bu ngeen doon fay mètre cube bu 100 francs sax waaye dina régler seeni problème waaye bu ngeen ko wékkee ci ay Tuubaa ca kanam ak ko am téeméer sànni fi ak ko am ñaar téeméer na nga sànni ci numéro bi ak loolu mënul wéy li organiser mbir ñamu intéressé ñoo ko war a organiser waa ji de 3 millions de personnes duñu toog ne na réew mi taxaw lijjanti suñuy problème te dara lu ñu ci fekk Sëñ Tuubaa ñaanut woon loolu
Sëñ Tuubaa ñaanut woon loolu de Sëñ Tuubaa ñaanut woon lii gaa yi bëgg a saxal ci wam nun alal ahli bi ma in jaar yi loolu am na ba noppi ñaan googu nangu na Sëñ Blaat Mbàkke daana wax ne dañu daan toog fii ci Tuubaa jigéen di sibet am sibet nu doon dongoy daara taxawu ko di ko wax ne yaay may nu sibet mi nu naan ko mu naa leen danaa leen ci mosal de waaye lii ma yaakaar sibet dong laa am te dama koy wëgg ji sama xar ndax ndox mu nit naan nekkul ci kër gi waaw ñu dem ba fanweeri forage ak juróom benn taxaw ba léegi ñu ne wam nun alal ali bi maayil jaar yi egsi gut ba léegi kon nag kañ la may wam nun alal ali bi maayil jaar yi kañ la egsi rek léegi dëkk bu ndonga daara daan ñaanam sibet ngir bëgg koo naan borom sibet mën naa ko dinaa leen ci mosal ko ne ko woo nga tooyal sa put waaye ki def sama xar laa koy jox Sëñ Blaat wax ko ñëpp di ko dégg ñu toog ba ngeen am fanweeri forage ak juróom benn ba léegi de wam nun alal ali bi maayil jaar yi ñëwagul kañ la kon de xaw ma kañ lay ñëw de ñaan gi moom nangoon na ba noppi moom waaw ñaan gi moom wax dëgg yàlla bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg ñaan gi Sëñ Tuubaa ñaanoon nangu na ba noppi yéen kay ñaan gi daa ñëw nangu ba noppi ni ngeen koy organiser ngir xamut waaw ba Sëñ Blaat waxee ne ku xelu dikk da nga xelu dikk Sénégal gépp mabbu néew galaf dem Touba war ngeen xam nag ne mbooloo mu toll noonu duñ ko teg ci sëriñ mbooloo mu toll noonu lu tax ngeen teg ko ci addiyey dongo yi ngeen toog fi Touba nit ñi dajale fii di sànni ci Touba ca kanam ñu régler seeni problème te yéen ak ñun dëkkoon fii ci dëkk yi kenn ku ci nekk boo geesoo dëkk ba nga juddoo woon dëkk fa ni dafa jóge dem Touba ba muy fay nekk ci dëkk ba di responsabilité mbiram yëpp mu taxaw ci Touba yow nga des ci dëkk ba ñu ne léegi nañ dajale xaalis yónnee ko Touba pour ñu jël seeni problème kon ñëpp a ñibbi Touba dina tukki di mbir mi nañ ko seetaan nañu seetaan mbir mi ñu teg ko ci yoon li ñuy wax nii yëpp nañ seetaan mbir mi ñu teg ko ci yoon kenn ku ci koo ci nuyul Touba ne ko foo jógee ñëw fii dina la wax dëkk ba mu taxoo ñëw fi nga ne ko ba nga fa nekkee ndax sëñ bi daan fayal ndox wala ndax ba nga fa nekkee da nga daaroon di tuur di xab-xab yi ñii dañ indi jënti li ko fay waaw ku nekk bu ñibbi woon fa nga dëkk kenn ba la fayal am ndox nga wacc ma sa génta bàyyi ñëw Touba ne nongu ne léegi man ndox mi dañ ma koy fayal du ma ko fay waaye ma ne da ngeen fay ndox de mbaa nga xam ne dëkk bi dina dellu na meloon bu njëkk ku ne ñibbi fa nga dëkkoon boo demee wut sa teen bopp di ko root maa ngi nit ñi ne ci kaw gi di ngar nga di guddi ak bëccëg te du tee ñuy fayam ndox boo demee këru ñetti nit sax ñetti kër sax boo demee ci àll bi fekk fa robinet dañ koy fay fan ñetti million bëgg a daje def benn béréb ne dañuy root di suur te duñ ko fay lii ba ma ko yàggee wax du léegi di ëpp na ñeenti at ak lu leen ci waay mën a wax feeg nit ñi naan ndox mi fay ñu ko ndox mi du mën a tege ci aw yoon ndox mi ab courant koy root ndox mi ab machine koy roote ca courant ba di ko génne machine yooyu bi ci gën a yaccaaral romb na 350 000 poussière fanweeri forage ak juróom benn fanweeri machine ak juróom benn koy rootandoo machine bu nekk bu matee 300 000 ñaata la muy root di ko génne muy sotte koy dem di tas ci nit ñi ci ay tiwo lay jaar machine day paan tiwo day sakk ña koy liggéey dañ leen war a fay weer wu dee lépp waa Touba ne ñoom dañuy toog suñ bi di ko liggéey loolu dafa mën a nekk suñ bi ñu ngi ne woo boo ooy suñ mu taxaat ci loo koy woo ko ci li weesu dong yi ci biir réew mi liñ dajale indi ko fayal ñu ko ndox mi ñun dong yi ci Touba de loolu mun tamit dong yi ci réew mi lañ dajale daayira yi indil sëñ Muntaxa mu fayal ko ndoxam waa Touba xanaa kon ñun ñëpp ñu bisi Touba toog fa comme yéen seen solution yi la ko mën a lijjanti man nag samay wax neexut te su ma ko waxee kenn du ko nangoo dégg waaye ba muy sotti ak fu ñu mën a jaar ba muy sotti laa la wax nii dëkk 3 millions bu dul fay ndox man gisuma ko ci àddina bi may nañ leen am ndox moom wam nun alal ali bi ma in jaar yi defal nañ leen ko dëkk diine yi ci réew mi gis nga ci benn dëkk ba am fanweeri forage ak juróom benn gratuitement yi ñu ko may waaye man ne dëgg ba tey ñu ne maye guñ ñu ndox mi bala ñoo may ndox mi lay ñëw ba sotti ko ci suñuy ndaa fees dell ñuy tax ngi tuuti xab-xab yi te dara du ci fekk xanaa nag ku la toggal yekkal la nag kay yëkkatile àlla war nga ko rusa wax nag sax xamil ma wàccile waaye sax xamil ma ngeen bëgg a wax nit ñi ndox yaa ngi seen biir kër la ko dara ca France ba seen biir kër dara warul la ci nga ne ba léegi damay continuer toog may sotti beer bi dee na ko ñeneen lijjanti fay ko waa Tuubaa duñ ko fay laa takun kallan ala naas islam li wax dafa leer nit
as gor waroo nekk aw gangal ci ñeneen ñi ci des laa takun kallan ala naas nit warute doon aw gangal ci ñeneen ñi ci des am na ci loo xam ne nag aw gangal lay bëgg a niru waaw Sëñ Muntaxa kat mën naa tabax nag ay juma Sëñ Muntaxa mën naa tabax ay université waaye nag la ñuy dajale di ko indil ngeen ne ko fayal nu ci ndoxam Tuuba dimbali lu ci seen yoolu ñuy déglu loolu moo mënta wéy solution moom di ngeen ko uti mbaa nga xam ne bu ngeen utul solution di ngeen bari problème